Baol Com pour avoir une bonne communication. Baol Com, bienvenue chez vous. Salam alaikum Sénégal, salam alaikum West Africa, salam alaikum worldwide. Dal len ak jamm wala dal len ak jamm sen sen bu baax bi ñuy wax Baol Com pour avoir une bonne communication dit tout simplement Baol Com. Baol Com, bienvenue chez vous. Yen yi abonné gul gaay ha. Yen nga bëgg yeex dal len gaaw ngeen abonné ji. Bëss cross de notification bi ngir bañ benn vidéo bañ la raw. Képp ku bëgg xam sen su jurbal ci lan lañ nek. Dina su jurbal ci lan lay dox rek abonel sur Baol Com parce que woné dina su ndiarém ak taru ndiarém rek mom moko taxa jog tayna dañu ñëw pour waxtaan ak yena ci ñaar artiste yo xamné récemment génné nañ ay clip yu bëss sax Samba aussi mom album la génné mais gis nañ né génné na clip bo xamanté mo ngi wax foba rawléne ça veut dire que li gaay di wax ci commentaire bi ñu ko liré moy limuy def mu ngi koy def ak style limuy def mu ngi koy def ak ay sentiment limuy def mu ngi koy def ak fierté motax no def nit ñi accepté ko ñen ñaangi naan Samba aussi kat limuy def da koy def ak feeling. Donc day dem ba nit ñi dañuy adopté parce que Samba peuzzi kat luñu mënd di wax moy ñëw na ci game bi indi na style bopam imposé ko gaay ba gaay adopté ko té franchement parler dañuy wax day fo deful dara té lima déggé Samba bi damay gis né ego trip bleu parce que mo ngi nane fo barawlé nim koy défé mom la neex nim koy défé loolu la sentir yaangi dégg ci bir Samba aussi que ni foul man suma dégglu Samba peuzzi dama nane Samba foul xamna limuy def xamna limu bëgg def xeyna limuy def la Sénégal minagul motax ñu japp né day fo parce que tay boy xol Samba peuzzi woyé na fi ndongolo jël ay sound yu yag sample ko tay ñëwaana di wax sangata rew bu baba mal ak yeen yo xamne mu ngi éveillé waat conscience di xol li wess won mu baxon trop mu ko indi waat à sa manière kon Samba foul li scientifique nan rien se perd rien ne se crée tout se transforme lool la gëm parce que Samba gis nañ ne mu ngi arrière di jël li nga xamne mag ñi mom lañ doon def ni nga xamne bu ñëk ñoom lañ doon dégg lool la doon def fi génération tollu mu ñëw diko mengalé ak lu ñëk la kon donc Samba xamna lamuy def foul mais mu leen koy wax ci biir wax parce que bu ñëk bi ko gaay commencé wax lo mu ngi wax tama ya nga mu wax né forcément mo limuy def ko sentir non la ko sentir malgré les critiques mais mu ngi ci améliorer bopam mu ngi ci évoluer et que mu ngi ci am existence bi nga xamne mom la ci bëgg am artistiquement parlant donc Samba ñu lay féliciter bu baaxa baaxa baax di la wax fi ko tek sa tang fofu la nit bu xamé limu bëgg def nek ci rek tôt ou tard dina gis résultat. Félicitations donc sand bi nice na fo ba raw len yaangi fo yaangi raw gaay comme ning ko waxe quoi comme ni ko gaay beug degge aussi mais bu ñewé ci visi aussi ñu né ben phénomène la ci musique sénégalaise récemment gis nañ concert am bi ni mu fessé donc def nako défar ko kon donc lu am solo lo xamanteni ni mu ngi koy def mom visi donc li ñi wax rek moy que ne gëna liggéey parce que tamitam phénomène yomb na nga jek am buzz yomb na mais nek artiste bo xamné day continuer ci lancer bi mu nek ay at yat ñu xamne artiste bu existant la artiste aussi bu productif la loolu lañu xaar ci mom parce que mu ngi gënne ben clip bu bess sax récemment donc tudé ko baby girl donc woyé na amour woyar nako donc liñu xaar ci mom tamit aussi bëggu ñu mu nek ben sound bo xam ben artiste bo xamanteni ni bëggel rek lay woy donc bëgg nañu xol sa yenen compétence nga varier affaire yi ñew ci thème yi ñew ci yenen xétu musique yo xamanteni ni ñu ci xaar visi aussi artiste la bo xamanteni ni phénomène la parce que day artiste bo xamanteni heure bu génné internet yépp daw di sétane limu génné di ci commentaire di ko snap di ko tiktok heure bu woté conseil aussi mu fess del donc artiste la bo xamanteni nekatul ko ndaw kon donc conseil la buñ lay jox que nga gëna yokku liggéey bi gëna performant gëna aussi productif donc nek na lo xamanteni ni sénégalais ñu ngi lay xaar kon bokk ci la ci scène musicale du Sénégal donc amato droit à l'erreur wala ngay tégg sa tank ci li nga xamanteni mom ngay job quant à moi je vous dis bye bye len jox dig dajé benen yoon mais bala bobu abonné len gaay abonné len bëss cause de notification bi yomb na ni rek la kessé la xol len ni la abonné len def ko gaay bu ko defé ngeen japp ci liggéey bi affaire yi gëna am doolé ñuy gën di mëna def ay vidéo di leen gëna mëna satisfaire di remercier bu baaxa baax sama cameraman bay daw da waaj len jox dig dajé ba benen yoon quant à moi je vous dis bye bye maaw Baol Com. Baol Com pour avoir une bonne communication. Baol Com, bienvenue chez vous.